asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam man pasteur Ahmed Fall seen doomu ndey seen xarit sama waxtaanu tey nag dafa jëm ci bés bi nga xam ne moom la ñuy màggal ci fan yu néew muy bés bi ñu tuddee Noël mu nekk bés boo xam ne boo demee ci àdduna ci dëkk yi gën a bari dana màggal bés boobu nga xam ne dañ ko dippee ne mooy bés bi Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ ganesee àdduna bés bu mel noonu nag li ci gën a am solo mooy ñu xam solo bés boobu dañ ne mooy bés bi nga xam ne ci la ñuy màggalee gane si àdduna ku tedd ki di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ gane seen àdduna nag yàlla sunu boroom moo ko soob moo tax mu ñëw gane si àdduna laata muy gane si àdduna nag yàlla sunu boroom yëgaloon na ko ay yonent yu bari ay junni at laata jëmm jooju di wàcc fii ci biir àdduna yàlla sunu boroom wax ak yonentam Esayi ne ko ci anam yi la jëmm ju sell jooju di ganese àdduna mu ne ko jànq bi dana ëmb du doom bu góor ñu tuddee ko Emmanuel mu wax ak yonentam Michée ne ko kat ci dëkku sàngam ci bërëb sàngam foofu la jëmm ju sell jooju di ganese àdduna muy Bethléem ak yeneen yonent yoo xam ne laata jëmm ju sell jooju di gane si àdduna yàlla sunu boroom yëgal na leen ko jox leen ay firnde yoo xam ne nee na leen boo leen ko gisee xamal ne kooku ma doon wax ku sell ki di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ moom la bu ñu jàngee nag ci téere bu sell bi ci biibal bi nga xam ne moom la ñu yàlla sunu boroom jox bu ñu jàngee ci injiil jàng ci xaaj bi ñu jaglee Luk lii lañu yàlla sunu boroom wax ci injiil xaaj bi ñu jaglee Luk ci aaya 1 ci saar 21 ba ci saar 3 yàlla sunu boroom di ñu wax ne yàlla yónni na malaaka Jibril ci dëkku Nasaret ci diiwaanu Galile mu yabal ko ca ab jànq baa ngi tudd Maryaama malaaka ma dikk ci moom ne ko jàmm ngaam yow mi borom bi defal aw yiw mu ngi ak yow waxi malaaka bi daldi jaaxal Maryaama mu xalaat luy nuyoo googu mën a tekki malaaka ba ne ko bul ragal dara Maryaama ndaxte yàlla tànn na la ci yiwam di nga ëmb jur doom ju góor na nga ko tuddee Yeesu ku màgg lay nekki te dinañu ko woowee doomu aji kawe ji borom bi yàlla dina ko jébbal nguuru Daawuda maamam noonu dina yilif askanu Yanqooba ba faw te nguuram du am àpp Maryaama laaj malaaka ma ne ko naka la loolu mën a amee man de jànq laa ba tey malaaka ba tontu ko ne xel mu sell mi dina wàcc ci yow aji kawe ji dina la yiir ci kàttanam moo tax xale biy juddu dinañu ko woowee ku sell ki doomu yàlla loolu la yàlla sunu boroom wax ci téereem bu sell bi mu jëm ci jëmm ju sell jooju di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ ak ci ban anam lay ganesee àdduna ñu gis foofu ne anam bi mu ganesee àdduna musuñu gis ku ganesee noonu àdduna yàlla sunu boroom ne soxna Maryaama danaa la yiir ak sama kàttan xel mu sell mi dana wàcc ci sa kaw nga ëmb jur ab doom ju góor ñu tuddee ko Yeesu ku sell ki bi yàlla sunu boroom waxee ak yonentam Esayi dafa ne ko xale boobu bu ganesee àdduna nañ ko tuddee Emmanuel di tekki ne yàlla ganesi nañu wante mbokk yi nañu jàpp ne
bu dee soob na yàlla sunu borom mu jëmmal jëmm ju sell jooju di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ ku jàpp ne Yeesu Christ am na fu mu tàmbalee ak fu mu jeexalee dangay nax sa bopp. ndaxte yàlla sunu borom mi ngi ñuy wax ci injiil ci xaaj bi ñu jagleel Yowaana ci aaya 1 ci saar 1 ba ci saar 10 ak ñeent mi ngi ñuy wax ne ca njalbeen nga kàddu gooy nekkoon ak yàlla te kàddu googu moo doon yàlla te ci kàddu googu la ñu jaar sàkk lépp amul dara lu ñu sàkk buñ ko jaaralewul ci kàddu googu soob na yàlla sunu borom mu jëmmal ko wàccee ko ci sunu biir te kàddu googu mooy Yeesu Christ. loolu la ñu yàlla sunu borom wax ci injiil ci xaaj ba ñu jagleel Yowaana. bés Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ doon waxtaan ak magu yahud yi ba ci biir waxtaan mu ne leen yéen ki ngay nii ndamoo muy seen maam Ibrahima dama leen di yëgal ni Ibrahima gis na ma te bég na bi mu tegee ay gëtam ci man. yahud yi ne ko loolu nu mu mën a amee mu ne leen balaa Ibrahima di nekk fekk na ma nekk. kon Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ jiitu na ñëwam fii ci biir àdduna jiitu na ganeseem àdduna moo tax yàlla sunu borom bi ñuy wax naan ca njëlbéen ga kàddu goy na woon ak yàlla te kàddu gi moo doon yàlla mu soob yàlla sunu borom mu jëmmal kàddu googu wàccee ko ci sunu biir muy Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ. ñuy jàngaat ci téere bu sell bi ci kóllëre gu bees gi ci xaaj bi ñaan Kolos bataaxal bi ñu jagleel waa Kolos yàlla sunu borom di ñuy wax foofu naan doom jooju moo di melokaanu yàlla ji kenn gisul mooy taaw bi ki gën a màgg lépp luy mbindeef ndaxte ci moom la yàlla sàkkee lépp lu nekk ci asamaan ak suuf li ñu mën a gis ak li ñu mënul a gis muy buur njiit kilifa mbaa borom sañ-sañ lépp lu ñu sàkk ci moom lañu ko jaaree ci moom lañu ko jëmee laata dara di am fekkoon na mu nekk te lépp a ngi jàppoo ci moom. yàlla sunu borom di ñu leeralal foofu kooku nga xam ne mooy Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ. dëgg la ne soob na yàlla sunu borom dogal na kat ne danaa ko jëmmal mu wàcc ci seen biir wante mi ngi ñuy yëgal ne doonte jaare na ko ci anam yooyu nga xam ne anam yu kéemaane la yàlla dañuy fàttali ne jëmm jooju kat weesu na ganeseem fii ci àdduna. yàlla sunu borom di ñu yëgal ne ci bataaxal bi mu jagleel waa Kolos nee na soob na ma man yàlla mu jubale lépp ak sama bopp bi ma ko jaaralee ci deret jooju nga xam ne Yeesu Christ tuur na ko ci bant ba. kon kuy màggal gane si àdduna Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ danga ko war a def ay guddi cant danga ko war a def bëccëgu cant di sant yàlla sunu borom bi mu ñu yónnee jëmm jooju nga xam ne mooy musalkat bi mooy ràmmkat bi te moom mooy ki nga xam ne moom moo firndeel mbëggeelu yàlla ci ay jaamam yi ñu doon. Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ képp koo xam ne nee nga damay màggal juddoom warloo ko teg ci sa bakkan yow kay danga war a bis boobu delluwaat ci yàlla di ko sant di ko gërëm di ko tagg. ndax lan ndaxte ubbil nañu buntu xéewal ubbil nañu buntu mucc ubbil nañu buntu yërmande ubbil nañu buntu goo xam ne ku ko dëgmal dugg ci texe nga àddina texe nga àllaaxira. kon ñuy sant yàlla sunu borom bi mu ñuy yónnee Emmanuel yàlla ganesi nañu. ñuy sant yàlla sunu borom bi mu ñuy yónnee ki nga xam ne mooy ku sell ki moo tax mu mën ñu sellal moo tax mu sellal ñu ba mu tuuree deretam ca bant ba ca Golgota. ma leen di fàttali mbokk yi ne Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ nekk na balaa dara di nekk amul fu mu tàmbalee amul fu mu jeexalee mooy aji sax ji kon ñuy sant yàlla sunu borom ci jëmm ju sell jooju mu ñu jox ci nag lii nga xam ne moom mooy Noël ñu ne kat dañ koy màggal dañuy màggal gane seen àdduna kon nag dañ ko teg ci kaw di sant yàlla sunu borom delluwaat ci yàlla sunu borom di ko gërëm bi mu ñu joxee musalkat bi mu ñu joxee ab ramukat. képp koo xam ne bëgg nga neexoog yàlla képp koo xam ne bëgg nga xaritoog yàlla
képp koo xam ne bëgg nga jubóog yàlla faw nga jaar ci jëmm ju sell jooju jébbal ko sa dund muy kan muy Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ ndaxte yàlla nee na jubóole naa lépp ak sama bopp ba ma tuuree deretu jëmm ju sell jooju ca bant ba ca Golgota mooy sarax si nga xam ne defal nañu ko ngir far suñuy bàkkaar sarax si nga xam ne defal nañu ko ngir def ñu ay jëmm yu bees ay nit ñu bees ñu jubóog yàlla suñu borom ñun ay jaamam doon ay xaritam texe fii ci kaw àdduna texe àllaaxira kon maa ngi leen di gërëm di leen sant mbokk yi doon déglu man seen doomu ndey seen xarit pasteur Ahmed Fall yal na leen yàlla suñu borom barkeel ci darajay Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ maa ngi ñaanal képp koo xam ne doomu réew mi nga ak diine boo mënta bokk maa ngi ñaanal képp koo xam ne yaa ngi yewoo fii ci biir Sénégal ngay doomu dëkk bi wala ngay ab doxandéem yal na yàlla suñu borom wàccee yiwam ci sa dund boo amee njaboot yal na yiw googu wàcc ci kaw njaboot gi yal na la yàlla suñu borom barkeel ci jëmmi Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ moom mi nga xam ne moom mooy ku sell ki moom mi nga xam ne mooy sunu musalkat moom mi nga xam ne mooy sunu ràmmukat wasalaam mbokk yi doon seetaan seen mbokk seen xarit pasteur Ahmed Fall